aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. maa ngi jiital ci nuyoo bi excellence monsieur le président de la république di ci teg mboolem ñi wuyu si ci woote bi ak sénégalais yi ñuy déglu kenn ku nekk njox la sa wàccuwaay. monsieur le président de la république ñu ngi rafetlu woote bi di rafetlu it organisation wu dialogue bi nga xam ne dañ ko jagleel suñu système politique bi lii nag boo ko defee topp nga ci tànku ñi la fi jiitu woon ndax bu ñu fàttaliku ay at ci ginnaaw peut-être ñenn ñu bari ci salle bi ay ndaw la ñu woon bi président Diouf di woo président Ablaye Wade en 1988 pour ñu waxtaan liggéey réew mi président Kéba Mbaye def fii le code consensuel de 92 ci waxtaan la jóge woon daanaka tey mooy ba léegi suñu sookul code électoral. président Abdoulaye Wade waxtaan na fi li mu fi nekk yëpp ba jóge fi ndax kenn ku ne xam ne homme de dialogue la woon. président Macky Sall def fi ay waxtaan yu bari institutionnalisé le 28 mai symbole date bi tey nga maintenir ko lu am solo la signal bu am solo la temps bi ñu am du ñu permettre ñu mën a dugg ci lu bari waaye bu ñu yëgsee ci terme de référence yi nga xam ne yi moom moo nekk ci invitation bi ñu jox am na ay kàddu yu ñu ci mënta def yi ci des ñu jàllale ko ci commission yi. ponk bu njëkk bi ngeen démocratie liberté ak droit humain monsieur le président dialogue bi am na solo waaye balay baax ñu ñëpp ñu teg ko ci dëkk bi nga nekkee ci bopp réew mi ba léegi am na lu ñu gis loo xam ne lii mi ngi sooxe li opinion bi di wax li opposition bi di wax ci wàllu liberté. président Abdou Diouf bi mu nekkee président bokk na ci décision yi mu njëkk a jël mu ne ku mu neex génn ci réew mi soxlawu visa de sortie ñeent fukki at ak ñeent ci ren. kon waruñu jàpp ba 2024 ministre de l'intérieur ak ci service am di tere doomu Sénégal boo xam ne bii benn yoon téyewu ko muy bañ a génn réew jaaduwul. rax ci dolli constitution bi nga xam ne bii moo ñu tënk ñu ñëpp daf ko prévoir en son article 8. constitution bi prévoir également en son article 9. 8 nee na kenn ku ci nekk fu la neex dem fu la neex dikk tant que yoon tënku la. 9 nee na toute atteinte aux libertés et toute entrave volontaire à l'exercice d'une liberté sont punies par la loi. kon ku yoon tënkul kenn waru ko tere mu dem. bu jógee ci loolu liberté li ñuy wax article 11 de la constitution nee na créer organe de presse soxlawul benn autorisation pour wax ko ci wax bu simple. gis nañ bu yàggul c'est ministre de la communication tere ay organe de presse constitution permettre ko benn loi permettre ko. monsieur le président ñun ñëpp d'accord nañ ci reddition des comptes waaye kenn d'accord ci règlement de compte buñ la ko tegee du yoon boo ko tiñ ko tegee keneen nit du yoon. monsieur le président bi coppite yi amee gis nañu ak ñu tegaat haute cour de justice. haute cour de justice nag c'est vrai que juridiction boo fekk fii la waaye bu ñu xoolee tribunaux yi Sénégal moo ci yées performance juróom benn fukki at ak lu topp mi ngi àtte ñaari yoon ñaari nit la àtte te kenn d'accord ci àtte bi te moo fi nekk ba léegi. li ko waral nag du dara lu mooy lii tribunal la boo xam ne bii gannaaw kilifa gi juróom-ñeent lañ gannaaw kilifa gi juróom-ñett yépp ay politiciens lañ juróom-ñaar yi pouvoir la nekk kenn ki opposition la nekk. olof nag day wax ku sëy wujj di sëlëm doo si. monsieur le président en dehors de taar boobu am na beneen taar bu mu am ndax tribunal la boo xam ne bii bu la xasee àtte amoo benn possibilité def recours kooku amatul ci benn standard tribunal ci àddina. ci wàllu réforme élection bari na loo xam ne danañ ko dugal ci commission yi ñi ñu fay teewal ñu joxe ko ndax yàlla def na am nañ ci luñ ci xam
ah 5 minutes foog naa jeexagul. Monsieur le Président dañ laa fal ci 54%. dañ laa fal ci 54% ñëpp rafetlu ko félicité li ñaanal la. dañuy wax ci réforme élection yi wax ci financement parti bi waaye dëgg na ko lal gis nga tey jii ni ñu toogee ci assemblée élection wanewu ko te loolu ngeen waxoon ba ngeen nekkee ci opposition ni ñu toogee ci suñu mairie yi également élection wanewu ko parce que dama ci jox ñaari exemple rek pour pare ci loolu man 2022 fal nañ ma élection maire au premier tour ma am 57% des voix waaye bi ñu demee ci séddoom conseil yi am naa 76% des voix élection législative yi ñu génn 54% ak nangam le Pastef am 79% des députés yaakaar naa ne loolu nañ ko war a jubbanti bokk na ci li ñuy jubbanti pour que boo liggéey lépp li ñu def ci séddoo ci financement parti ñëpp mën cee d'accord asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. jërëjëf monsieur le ministre Aly Ngouille lépp rek mën nañ ko mottali ci commission yi yaakaar naa waxtaan ya fay am dana dëggu te dana tegu ci lu leer ñuy wéy ci kàddu yi woo monsieur Ayib Daffé président du groupe parlementaire de PASTEF bu noppee ñu woo madame Safiatou Diop présidente du réseau Siggil Jigéen. Salam alaikum. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, Messieurs les anciens chefs d'institutions, les chefs de partis politiques, les représentants de la société civile, du secteur privé, les chefs religieux et coutumiers, chers participants. ñoo ngi am contenté tey ñëw teew ci dialogue national ba nga xam ne son excellence président de la république Bassirou Diomaye Faye moo ko woote di wax ci turu parti PASTEF ba nga xam ne le président Ousmane Sonko moo ko jiite. Dialogue bi ñoo ngi koy rafetlu di wax ni dialogue bu nga xam ne dinañu dimbale ñu gën a dëgëral suñu démocratie ñu gën a dëgëral suñu état de droit di ci féliciter président de la république bu nga xam ne moom moo jël initiative bi woo ci classe politique bi yëpp woo ci force vive de la nation yi yëpp di wax ne ñun PASTEF dialogue bi dinañ ci sawar suñu ne nañu dëgëral démocratie nañu dëgëral système politique parce que dund nañu lu nga xam ne démocratie su sooxee su amee jafe-jafe lu mu mun a indi réew am na ñu ci ñàkk seen bakkan plus de 80 personnes yu dee 2000 plus de 2000 prisonniers politiques diggante crise politique 2021 ak 2024 sans compter lu nga xam ne am na ñoo xam ne yàqule nañ ko te ba léegi mënaguñ ko réparer. gisoon nañ fi tamit jafe-jafe système politique bi man mii di wax ak yéen nekkoon naa fi mandataire pour amoon simple fiche de parrainage pour amoon attestation wala am quittance jafe-jafe ñu doon dund pour am lool. te gis nañ ni jamono ji tenir nañ fi élection législative yoo xam ne monsieur le président de la république yaa ko organisé ak sa ministre de l'intérieur bu élection législative yi jeexee résultat provisoire yi ñu proclamer ko zéro contestation au niveau du conseil constitutionnel. donc di rafetlu sa taxawaay ci loolu ci dëgëral démocratie ak ci dëgëral état de droit. gis nañ ni tamit dialogue bi tàmbali woo ko tey organiser nga fi daaw ci salle bi ak yeneen ak participants yi le dialogue national sur la justice te au niveau sectoriel gis nañ sa gouvernement avec le premier ministre Ousmane Sonko moo ngi organiser ay dialogue dans tous les secteurs mun naa ci citer les concertations sur l'eau et l'assainissement industrie et commerce réforme du service public transport bu mujjee le New Deal technologique
wax nañu temps yi tamit signé nañ fi le pacte national de stabilité sociale donc jàpp naa ni dialogue inscrit nga ko ci sa démarche moom moo am également au niveau de l'Assemblée nationale avec le président Malick Ndiaye réforme yépp ñu def opposition bokk na ci non inscrit bokk na ci bu mujjee mooy la réforme du règlement intérieur ba nga xam ne maag sama collègue Aïssata Tall Sall ak le député non inscrit Tafsir Thioye def nañ ci liggéey bu am solo. leneen li wax nañ ni système électoral bi effectivement jafe-jafe yi am na ci war nañ ko mun a parfaire luñ ci mën a parfaire nag bëri na parce que effectivement wax nañ ko Sénégal modèle démocratique la système bi moo permettre ñu am ay alternance waaye am na loo xam ne war nañ ko ci soppi mooy lu ñuy wax refondation vraiment de ce système démocratique et de cet état de droit luñ ci gis ci dialogue bi nag dal na suñu xel parce que dialogue bi ci approche bi c'est un dialogue inclusif c'est un dialogue participatif aussi bien dans la forme que le fond suñu neewee dans la forme TDR yi yónnee nañ ko parti politique yépp yónnee nañ ko société civile yónnee nañ ko secteur privé ku nekk ñu jox la weer nga joxe ci sa xalaat loolu gisuñu ko fi woon su fekkee également dans la participation tey ku xool salle bi xam diversité ne Sénégal yépp a fi teew donc loolu également dal na suñu xel lu ci des nag ban façon dialogue nañu bëgg ñun parti Pastef ak suñuy alliés yi nga xam ne ñoo ngi nekk coalition Diomaye président bëgg nañu dialogue boo xam ne du ñu naxante bëgg nañ dialogue boo xam ne ci dëgg nañ koy lal bëgg nañ dialogue boo xam ne du nekk dialogue fourre-tout bu nga xam ne dañu bëgg ci benn semaine ñu bëgg cee waxtaane économie bëgg cee waxtaane environnement bëgg cee waxtaane culture bëgg cee waxtaane social bëgg cee waxtaane diplomatie loolu suñ ko bëggee dañuy naxante parce que mënul nekk dialogue bii dafa am ay TDR yoo xam ne dafa am ay objectifs précis dafa am ay vraiment méthodologie bu précise te ñoo ngi gis ci démarche boobu loolu mooy indi efficacité loolu nañu soxla rigueur nañu soxla ak méthode lu ñu bëgg tamit mooy dialogue boo xam ne du doon benn dialogue alibi dialogue prétexte boo xam ne dañ ciy jéem a lal ay deal politicien pour fexe maanaam lu ñuy woowee réduction des comptes wala lu ñuy woowee transparence ñu jéem see rëcc képp ku nga xam ne ngay politicien képp ku nga xam ne tey amoon nga lu nga gérer tey ñëpp a war a yem l'égalité des citoyens devant la loi tu dois rendre compte loolu waruñu ko dialoguer waruñu se ko transiger si loolu nañuy jeexalee dina en tout cas en tant que parti Pastef ñun nañu def lépp lu nga xam ne moo ñu war pour dialogue bi ñu indi ci ay consensus loo xam ne nag ay désaccord la ñu delloo ko peuple bi tranché ko par le biais des élections loo xam ne d'accord uñu ko ñu delloo ko justice tranché ko donc ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp jërëjëf merci. jërëjëf Ayib